أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي الخريسي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi mbokk yi safoo Jama TV seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellusiwaat ci seen Jama TV seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seetaan sunu ay bakkan di julli di sëlmal ci sangu mbindeef yi di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee. di nuyu mbokk jullit yi ñu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waaye mën a nekk ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol di jiital ci nuyoo yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew di ci teg it kilifa aada yi muy président ak ñi mu àndal di liggéey réew mi di nuyu nag képp koo xam ne rek ñoo ngi jàkkaarloog yow noonu la ñuy def it di dem ba Tiwaawan di nuyu sunu bunt ca Tiwaawan muy Serigne Moustapha Sy bu Al Amin nga xam ni ndeysaan moom la mag ñu wóolu ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéenee. noonu leen def di nuyu ku mel ni DC muy Seydou Wuri Ba borom kër gi moom it borom këru Jama TV ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ko ziyaara di ko sant di ko gërëm di nuyu mboolem personnel bi nekk Jama TV di def noonu barasteku di nuyu ku mel ni moom it Mansour Mbuub di ndeysaan papa ci Cheikh Tidiane Mbuub di waajur ci Boubacar Mbuub di waajur ci Bachir Serigne Mansour borom daara ji Serigne Mansour Mbuub ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaara ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay ñoo ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér sutura ak teraanga ak jàmm yal na la ko yàlla defal ko sa njaboot defal képp ku la ko yéenee. mbokk yi dellusiwaat nañ ci xam sa diine tey nag sunu thème nekk nawaqidul wudu yi li nga xam ni mooy yàq njàpp ni ko boroom xam-xam yi indee donte ni sax am na ay wuute waaye bala ñu ñëw rek ci thème bi am ay laaj yu fi rotan laaj yooyu ñu fas yéene ci rek pour tontu ci avant ñuy dem laaj bu njëkk bi ku mel ni ndeysaan madame Ba ca Canada muy wax ni moom da doon julli jàng na Fatiha jàng deuxième sourate war a jàpp genoom mu fàtte ko nag sujjóot mu ni nan la war a def ndax rakka boobu da koy annulé wala moom nan la war a def moom la madame Ba di laaj mooy première laaj ñu tontu ko bala ñu ñëw Seyda madame Ba nga ni da nga doon julli takkusaan sa première rakka nga jàng Fatiha jàng sa deuxième sourate nga war a sëgg jàpp say nga fàtte ko dem sujjóot bi nga sujjóotee rek nag sa xel dem ni kat yow jotooru ko nan nga war a def boobu boo demee ci téere bi ñu wax Laxdari yu nee na bi nga sëggee bay sujjóot sa xel dem ci ni yow rukkowoo nee na siggil jugal foofu nga nekk sa sujjóot boobu jug taxaw def direct boo taxawee sopp na nag nga jàngaat ci alxuraan soo ga sëgg jàpp sa genou soo jàppee sa genou nag ba pare nga dem sujjóot nee na continuer sa julli waaye bu julli nga pare nag nee na am nga benn sanction di nga sujjóot ba'da salaam lu tax nga sujjóot ba'da salaam parce que da ngaa yokk ci julli gi lan nga yokk ci julli gi mooy taxaw bi yokk nga ko mooy taxawan nga jugaat nga taxaw ñaareel bi sujjóotan nga delluwaat nga sujjóot léegi yokk googu nga yokk ci julli gi nag moo tax ñu lay sujjóotloo ba'da salaam kon madame Ba sa laaj loolu la boo demee texte bi li mu ko bindee nee na wa man nasiya képp ku fàttee rukkooxoon ab rukkoo muy jàpp sa genou wa tazakkarahu jamono yi nga koy fàttaliku yow fii sujudi booba yaa ngi ci sujud bi sa jë ak sa bakkan mi ngi ci suuf foofu nga sëgg ba jàpp sa
ci suuf sujjóot rek sa xel dem ni bi ngay julli jàppoo say oom. nee na rajaa delluwaatul xaa iman nga jug taxaw jugal ci sujjóot boobu nga nekk nga jug taxaw ñu ne boo jugee taxaw looy def mu ne wa yustahabu sopp nan lëxoo ci sa taxawaay bu yow moom li nga fàttoon an yooy da nga baamuwaat say an dara minal xiraati ca njàng ma daal sopp nan nga reprendre njàng ma. nee na boo reprendre njàng mi ba pare nag summa rakaa nga daal di sëgg nag jàpp sa genou boo sëggee jàpp sa genou nag xam nga kon léegi li nga doon def amatul benn problème mu ne nag nga continuer sa julli waaye nag wayes judu da ngay sujjóot yow waajooju loolu nga fàtte woon ba'da salaami après seulement mu ne am nga benn amande boo xam ni moom la amande ni la kat julli gi da baax na dara nekku ci waaye de boo jullee ba julli ga pare na nga sujjóot ba'da salaam mooy après seulement madame ba loolu mooy laajam. ka ca topp di madame Minty moom nee na sujjóot la fàtte mu ni bi muy julli daal daa fàtte sujjóot bi mu koy fàttaliku jug na taxaw mu ni nag ndax day dellu dem sujjóoti wala day continuer julleem ba pare remplacer ko rakka loolu lay laaj wala déet. madame ba dëggal madame Minty yow mi fàtte benn sujjóot te bi nga koy fàttaliku jug nga taxaw nee na dellul nga toog soo toogee nga sujjóot waaye la tax mun la dellu nga toog fekk avant ngay jug taxaw toogoo woon bu fekkente ne bi nga defee benn sujjóot toogoo fa da nga sujjóot rek def direct jug taxaw nga jug taxaw ni fàtte nga benn sujjóot boo war a def te sujjóotoo ko nee na boo da ngay sa taxawaay ba nga nekk jóge fa nga ñëw toog ci suuf boo toogee ba pare nag daal di sujjóot nee na boo sujjóotee ba pare nag nga jóg continuer sa julli waaye nag di nga sujjóot ba'da salaam mu ne nag bu fekkentee ni woon avant nga doon jug taxaw toogan nga kon boo jugee waatee boo dellusi waatee jërul ngay toog dellusi rek def direct ca suuf nga sujjóot moom la ni waman nasiya képp ku fàttee sajjadatun sujjóot waaxidatun bu dee benn rek nga fàttee wa tazakkaraha te jamono yi nga koy fàttaliku ba'dal qiyaami booba fekk na nga jug taxaw sa xel dem ni yow sujjóotoo nee na rajaa dellul jaalisan nga toog boo delloo toog ba pare nee na wa sajjada nga sujjóot nag kañ la lay teree ni la bul toog illaa lu dul ni an yakuna dafa nekkan xadd jalasa xablal qiyaam da nga toogan avant nga jug taxaw nee na bu fekkentee ne woon daal avant nga jug taxaw toogan nga kon boo dellu suwaatee bul toog waaye bu fekkentee ne woon avant nga jug taxaw jotoo woon a toog boo dikkee bala ngay sujjóot da ngay toog mu ne fekkee toogan moom fa la yoon du jullu sa toogaay bi bul ko reprendre parce que defar nga ko mu ni nag waaye nag bu julli ga paree di nga sujjóot ñaari sujjóot ba'da salaam mu ne bu fekkee benn rek nga fàtte benn sujjóot mu ni nag wa man nasiya bu fekkente ne da nga fàtte woon sajdatayni ñaari sujjóot nga fàtte defoo ko nee na xarra gaawar rot saajidan nga sujjóot ko kooku moom boo jógee ci fa nga taxaw rek direct sujjóot ngay def doo toog walam yajlis nee na doo toog mu ni waaye nag bu julli gi paasee ba nga julli ba sëlmal nag wa yasjudu nag ba'da salaam da ngay sujjóot après sëlmal kon madame Minty loolu mooy sa laaj yow mi fàtte woon sujjóot benn sujjóot rek nga fàtte mooy da ngay julli te jàng nga fatiha ba jàng deuxième sourate jàpp nga sa genou bi nga jàppee sa genou def nga say tasbihaat ba pare nga sëgg ci suuf daal di sujjóot benn sujjóot nga jot a sujjóot nag deuxième sujjóot bi da nga ko fàtte bi nga defee sa première sujjóot rek war a toog sujjóotaat nga fàtte ko jug taxaw bi nga jógee taxaw bay commencé jàng sa xel dem ni am na sujjóot boo bàyyi woon nee na fa nga taxaw bàyyi ko ñëwal rot si nga sujjóot
mu ni nag rot ci sujjóot nag ñaare fi nekk. bu fekkentee ni woon avant ngay jug taxaw toogan nga kon boo dikkee pour sujjóot defal direct ci sujjóot bi bul toog nee na bu fekkentee ni avant nga jug taxaw jute woon a toog nee na boo jugee ci sa taxawaay ba boo dikkee di nga toog tuuti soog a sujjóot mu ni waaye bu julli gi paree nga def sajda ba'da salaam foofu benn sujjóot nga fàtte àtte bi ci des mu ni fii nag da ngaa fàtte ñaari sujjóot mu yow da ngaa sëgg daal jàpp sa genou war a sujjóot nga def direct toog di taaya nga jóge ci taaya bi rek jug taxaw bi nga jógee taxaw dem sa deuxième raka sa xel dem ni yow nekkati sujjóotoo nee na bu boobaa bàyyil fi nga taxaw rotal ci suuf ñëw sujjóot foofa moom toogaay amu fi direct sujjóot bi rek ngay def daal di def sa sujjóot def sa tasbihaat siggi sujjóotaat soo paree nga jug taxaw continuer sa julli waaye nag nee na bu julli ga paree nag da ngay sujjóot baxda salaam kii nag li muy laaj mu ni moom dafa def première rakka ci julli def deuxième rakka mu war a toog taaya mu fàtte ko jug taxaw muy laaj ndax day dellu dem taaya walla ndax day continuer bu paree mu sujjóot moom loolu lay laaj bi nag foofu am na ñaari àtte bu fekkentee ni bi mu koy fàttaliku teqalikoo nag suuf si ak teqalikoo wugul suuf si ñaar yooyu foofu muy différence bi bu fekkentee ni teqalikoo nag suuf yi ay loxoom nekkatul ci suuf ay bëti oo moom nekkatul ci suuf day continuer taxawaay ba lu tax muy continuer parce que la mu nekk farata la kon c'est pas l'appel muy ñibbisi di def sunna dégg nga mu ne woon nag waaye bu fekkentee ne ay loxoom ak i bëti oo moom teqalikoowul ak suuf si dafa sëpp ni ñaari tënki loxoom sukk ay bëti woomam dem bay bëgg siggi xelam dem ni moom jotul taaya nee na bu boobaa moom nafar toog taaya moom lay wax fii dégg nga mu ni bu boobaa moom na jug taaya mu ni waman xaama képp ku taxaw min rakaatayni ci deuxième raka nga xam ni nit ki dafa war a toog taaya mu fàtte ko jug taxaw xabla julusi avant muy toog fa in tazakkarahu bu fekkente ni fàttaliku na ko xabla an yufaariqal arda min yadayni wa rukbatayni avant ñaari loxoom ak ñaari bëti umam di séparé wu ak suuf si nee na bu boobaa rajaa na dellu toog ila julusi ca toogaayam ba boobaa nag fala sujudu alayhi dara waru ko parce que jotul taxaw daa dem bay bëgg a taxaw rek xelam dem ni moom daa war a toog taaya mu far toog nee na kooku amul benn amaan amul benn sanction muy nag wa in faaraqaha deuxième atte bi la leex wa in faaraqaha bu fekkentee ni dafa séparé wu ak suuf si ay loxoom nekkatul ci suuf ay bëti oo moom nekkatul ci suuf moom jug na taxaw ba commencé njàng ma nee na tamaadaa wéel tamaadaa continuer sa julli wala mi yarji nee na bul dellu si di taaya si ndax taaya sunna la te taxaw ba nga taxaw di jàng ak taxawaay ba yooyu farata la kon kenn du bàyyi farata di fekk si sunna moo wax mu ni tamaadaa continuer wala mi yarji bul dellu si ci taaya bi nee na nag waaye nag wa yasjudu da ngay sujjóot yow waajooju xabla salaami avant julli gi di mat mu ni nag bu fekkente ni da ngaa dëgër bopp wala sa ñàkk xam-xam la nga taxaw ba commencé tari sa xel dem ni ko da ngaa fàttoon taaya nga bàyyi sa tari ba ak sa taxawaay ba ñëw taaya
mu ne fa in rajaa bu fekkente ni ñibbi da nga dellu siwaat nag ngir ñàkk xam-xam wala dëgër bopp baada ma faariqi wa baada xiyaami ak après bi nga taxawee nag saahiyan moo xam da ngaa juum mooy da nga xamul aw amidan wala yaa ko tey da nga dellu si rek mu ni boobaa de saxaat dina wér salaatu sëg julli boobaa rek sëg julli wér na de waaye wa sajjada di nga sujjóot ba'da salaami après sëlmal gis nga bële ak bii bokkul bii dangaa yokk ci julli gi moo tax mu ni sajjada ba'da salaam parce que taxawaay ba yokkaat nga ko moo tax mu ni da ngay sujjóot après sëlmal mais bu njëkk bi da ngay sujjóot xabla salaam pourquoi parce que da ngaa wàññi lan nga wàññi taaya nga wàññi parce que taaya ba nga war a def moom nga deful mun la comme que yaa ngi jàngal taaya li ñëw di ko def boo jullee nga def xabla salaam mbokk yi loolu moo fi ñëwoon ci laaj lu ci jub ci sunu boroom la lu dul noonu mata di doomu aadama la moom li muy laaj nee na da doon julli fàttee toog taaya mu ne ko nag fàttaliku na ko mu ne ko ci ban jamono nga ko fàttaliku ñaari jamono am benn bi nga ko bu njëkk bi mooy bi nga koy fàttaliku booba say loxo ak say óom da nga dem bay bëgg a jug rek sa xel dem ni taaya woo mu ne bu boobaa faral toog taaya dara warula ci amul sujjóot amul def dara mooy benn bi ñaareelu ate bi mu ne bu fekkente ne bi nga koy fàttaliku kat boobu gi jug nga taxaw ba commencé tari sa xel dem ni waa yow de yaa ngi nii nekk ci sa 3e rakka waaye 2e rakka bi dangaa war a toog taaya te toogoo taaya mu ne bu boobaa continuer taaya boobu nga perte am na lu koy remplacer mu ne continuer sa 3e rakka daal di ñëw sa 4e rakka nee na boo jullee ba julli gi pare nag avant ngay sëlmal nag nga sujjóot xabla salaam lan moo tax ngay sujjóot xabla salaam parce que dangaa wàññi ci julli gi lan nga wàññi ci julli gi taaya ba nga wàññi ak toogaayu taaya ba ñaar yooyu nga wàññi moo tax mu lay sujjóotloo xabla salaam kon mbokk yi loolu moo fi ñëwoon ci ay laaj yoo xam ni mooy ñett ñooñu fi laajan madame Ba madame Minté ak madame Diom ndeysaan bu koy fee mbokk yi mi ngi noonu lu jub ci sunu borom la lu dul noonu mata di doomu aadama la mbokk yi sunu tam tey mu ñëw ci jàpp ndax jàpp farata la sunu borom digle ko nag muy ngànnaay muy armu ci nit di protection ci nit ñu sopp jullit daa iman muy yore njàpp jàpp du pour julli rek ndax jàpp laab la te nit ki bu laabee rek am na kaaraange booy génn sa kër soo ko mënee jàppul soo ko génn moo xam da ngay dem marché moo xam da ngay dem liggéeyi moo xam da ngay tukki moo xam bala ngay génn sa kër boo mënee génnaaleel am jàpp soo ko mëneet bala ngay tëdd tëddaaleel am jàpp jullit daal li gën ci moom daa iman nay laab saa su ne même yow mi nekk sa bureau di liggéey sax soo ko mënee fu sa njàpp yàqoo na nga dem defaraat ko ndax njàpp lu am solo la maam aadama alayhi salaam la mooy ki jëkk a jàpp bi mu tooñee sunu boroom subhaanahu wa taala ba la ca am ci lépp daf ko digal mu jàpp ba jël na ci Usmaan ibnu Affaan mu nettali xadis ni soo jàppee ndox mu set def ko comme ni ko yàlla digale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom subhaanahu wa taala daf lay jéggal say bàkkaar nee na bàkkaar day génn ba ci catuwe yi ndax ndox moomu li muy firi mooy raxas lu muy raxas tooñ gi nga tooñan ci loxo yi tooñ gi nga tooñan ci gémmiñ gi tooñ gi nga tooñan ci bët yi tooñ gi nga tooñan ci nopp yi ba ci tànk yi kon daal jullit dafa war di jàpp jamono bu nekk ndax nit ki bu jàppoo rek mu ngi ci kaaraange moom njàpp nag dafa am lu koy yàq muy mag ñi naa lii firi njàpp wala lii toj njàpp sinon li koy yàq loo xam ne léegi soo ko defee njàpp moom amatul la la war mooy nga jàppaat boo demee ci téere bu ñu wax asma yu ndeysaan mu ne li yàq njàpp de ala qismayni
nee na ñaari xaaj la. xismul awwal bi ci jëkk mooy ahdaas ay xew lay doon, am na loo xam dafay xew day am rek njàpp mu yàqu. wa asbaabun ak lu sabab ay xew-xew nag. mu ni fa amal ahdaas bu fekkente ne li nga xam ne mooy xew njàpp mi yàqu, nee na fa xamsatun am na ci juróom yoo xam ni juróom yi benn bu ci am rek ndeysaan la war mooy nit ki jàppaat. bi ci jëkk mu ni salaasatun am na ci ñett yoo xam ni minal xubali ci kanamu nit ki lay nekk. ñett yi ci kanam ban la, moo xam ci góor la moo xam ci jigéen, moo xam ci mag moo xam ci ndaw. mu ni almajiyu am na liquide buy génn ci kanamu nit ki mooy doomu aadama fi muy tuure ndox. nee na majiyu daal heure bu génnee ci nit ki rek njàppam yàqu na. moom majiyu nag kenn du ko sangu set, das koy raxas rek. liquide la boo xam ne liy waral mu génn bànneex bu ndaw, asahwatu zuhra, plaisir bu ndaw dina ko génne. benn xalaat dina tax mu génn, walla xool dina tax mu génn, sinon laal dina tax mu génn. góor mën na toog xelam nekk ci soxnaam mu gëj ko gis di xalaat génne majiyu, waaye bu boobaa sangu set wóoru ca de, la ca war mooy raxas ko. jigéen mën na toog xelam nekk ci boroom këram muy xalaat tax mu génne majiyu, waaye bu ko génnee moom it kenn du ko sangu set, dañ koy raxas rek. liquide la bu jaune bu ratax. ñaareel bi tax majiyu di génn muy bànneex. man nga nuyu nit téye loxo bi nii génne majiyu, kon laal dina tax majiyu génn. ñetteel bi tax majiyu génn muy xool. man ngay seetaan télévision ci yenn film yi, walla nga yor sa téléphone di seetaan yenn film yi, génn majiyu. kon xool dina tax nit ki génne majiyu, waaye bu génneet day sangu set. de astaghfirullah azim, bu génneet da koy raxas, kenn du ko sangu set. déggit dina tax nit ki génne majiyu, ndax man nga bañ a gis di seetaan téléphone dégg ay wax rek nit ki mën na cee génne majiyu. ndax day am léeg-léeg nit ngay waxanteeg nit téléphone ci kaw ni ngeen di waxante rek nga pare ndeysaan majiyu génn ci yow. kon majiyu daal wax naa la li koy génne, xalaat dina ko génne, xool dina ko génne, laal dina ko génne, dégg dina ko génne. ñeenti yépp day génne majiyu. waaye majiyu képp bépp jullit boo xam ne génn na ci sa kanam, muy fa ngay tuure ndox, muy cër bala yàlla séddee, mu xam góor am na cër bu ko yàlla séddee, moo xam jigéen am na cër bu ko yàlla séddee, waaye cër boobu bis boo demee ba gis ci majiyu na nga xam ni majiyu lu ne raxas la, waaye kenn du ko sangu set. même bu dee góor sax nee naan bu koy raxas zakara bi rekk lay raxas, mais ñaari waa yàlla yi mu àndal sax du ko raxas. kon bi ci jëkk mooy majiyu bu génnee rek nit ki njàppoom yàqu na. ñaareel bi mooy wadiyu. am na benn liquide bu ñuy wax wadiyu. wadiyu nag li koy génne mooy après tuur ndox ci lay génnee li ci ëpp. nit ki ñaara bu tuuree ndox ba pare boo gisee ñu bëgg nga ferlu def ab temps, parce que bi nga tuuree ndox ba pare ba yàpp ne pare nga, léeg-léeg après tuur ndox lay ñëw. fekk yow tuur nga ndox ba pare diggante 1 minute 2 minutes yooyu rek mën nga cee génn. kon wadiyu moom it dafa yàq njàpp. ñetteel bi ndax dama noon juróom la, ñett yi ci kanam la mooy fi nit kiy tuure ndox la, ñaari mooy nekk ci ginnaaw albawlu tuur ndox.
kon tuur ndox nit ki bu tuuree ndox njàpp ma yàqu na waaye nit ki même buñ ko tuuree ndox moom njàppam yàquwul parce que mën nga yor xale mu saw ci sa kaw waaye bu boobaa yow saw sa njàpp yàquwul ndox ngay jël raxas ko rek ndax nit mooy yàq njàppoom yow mi boroom njàpp mi nag boo tuuree ndox rek sa njàpp yàqu na loolu mooy ñett yooyu mooy almajyu muy liquide boobu day yàq njàpp wal wadd yu liquide boobu moom it bu génnee muy après tur ndox day yàq njàpp tuur ndox moom it dafay yàq njàpp mu ni kon wax naa la ñett mu des ñaar mu ni isnaani mina dubur mu ni ñaar yi yàq njàpp di des nag ci ginnaaw lay génnee ci ginnaaw fan mooy nit ki fi muy demee toilette parce que ñaari buntu yooyu ko yàlla jox benn bunt bi moo nekk ci kanamam benn bunt bi nekk ci ginnaawam mu ni bunt bi nekk ci kanamam ñett ci yàq njàpp bunt bi nekk ci ginnaawam ñaar ci yàq njàpp muy ban nit ki heure bu ngelawalee moo xam dafa mag moo xam dafa ndaw moo xam dafa foor moo xam foorul ngelawal dafa yàq njàpp mu ni ban wal xaayitu ak tur dugub mu ni heure bu tuuree dugub it njàppoom yàqu na kon wax na la juróom yi nga xam ni mooy yàq njàpp mooy ahdaas yi léegi mu ñëw nag ci asbaab bi mooy li koy sabab mu ne wa amal asbaab bu fekkente ne liy sabab sa njàpp yàqu fa nawmu lu mel ni nelaw wa huwa moom nelaw nag arbaatu aqsaamin nelaw dañ ko séddale ci ñeenti xaaj kañ la nelaw di yàq njàpp mu dañ ko séddale ci ñeenti xaaj xaaj bu jëkk bi tawilun saqiilun nelaw yu yàgg te yàndoor day yàq njàpp muy tawilun saqiilun yanqudu wudu nelaw yu yàgg ba pare yàndoor boroom di xàndoor nee na day yàq njàpp mooy benn xaaj bi ñaareel bi mu ni xasiirun saqiilun nelaw yu gàtt donte ne diis na tuuti waaye moom it nee na yanqudul wudu day yàq njàpp donte nelaw yu yàggul waaye nag jot nga xàndoor donte ni 10 minutes la day yàq njàpp ñetteel bi mu ni xasiirun xafiif nelaw yu gàtt te woyof moom la mag ñi wax nelaw yi lëkk mu ni laa yanqudul wudu nelaw yooyu du yàq njàpp yaa ngi tëdd ci néeg bi mu nit duggee yaa ngi koy gis lu mu wax yaa ngi koy dégg nee na kooku yooyu nelaw yàqul njàpp moom lañ tuddee nelaw yi lëkk mu ni nag tawilun xafiif nelaw yu yàgg waaye dafa woyof nag mooy nelaw yàgg na lool depuis 14 heures ba 17 heures mi ngi ci nelaw yi waaye nag nelaw yi yàndoorul mu ni kooku daal yustahabu sopp nan minhu ci waajooji nga xam ni nelawam yàgg na waaye yàndoorul lu dugg ci néeg bi mi ngi ko yëg mi ngi ko gis nee na yustahabu minhu sopp nan ci waajooju alwudu umu jàppaat kon wax naa la yi nga xam ni ci nelaw yi yàq njàpp ñeenti xaaj yi mu indi mu ne wahiya ba tey min al asbaab bokk na ci liy sabab li yàq njàpp zawalul aqli xel mu dem day yàq njàpp xel nag lu nekk mën na ko yóbbu xel heure bu génn ci boroom rek donte ni temps bi yàggul même bu dellu soité boroom njàpp ma yàqu na mu ni bil jununi lu mel ni ak ndof wala saddum jinne wala ki daanu ay rab yooyu day am parce que nit ki bu daanoo rab rek xelam teqalikoog nag xelam nit ki bu fekkente ni dafay say li ñuy wax say moom it teqalikoog nag sagoom donte ni yàggul wala ixamaaw ak lu mel ni xëm muy crise tàngaay mën na la jàpp ba nit ki crise moom it dafay yàq njàpp wala sukru ak lu mel ni mandité mooy mi ngi ci teqali ko xel rek mandité nag
du ni alcool rek moo koy def ñam yi ñuy dunde sax mën nga cee jël lu tax nga màndi yi dagan waaye bu màndite ba amee rek njàpp la yàqu na mu ni wayan xudu wudu dina yàq njàpp bi raddati ci murtat mooy ku génn ci diine boo génn ci diine donte benn minute la wala 2 minutes rek njàpp mi nga aman yàqu na boo dellu siwaatee da ngay jàppaat dégg nga mu ni wa bi sakki fil xadasi képp ku am sikki sàkk dut ci am na njàpp ak awma njàpp nee na sa njàpp yàqu na mu nekk wa matsu zakari góor gu laal kanamam mooy turukaayu ndoxam al mutasilu bu jokkaleeg bi baatini kaf fi ténqi loxo ya nee na loolu day yàq njàpp nit ki bu jàppee ba pare loxoom mu laal ci kanamam njàppam yàqu na waaye nag ci kaw mooy ténq yi ak xonq-xonq yi nga laal ko der ak der mais bu fekkee ni bi nga koy laal yor nga yére fekk na la sol tubéy wala nga laal ko ak sarbet loolu yàqul njàpp mais bu ko sa loxo yi laalee sa njàpp day yàqu aw bi baati asaabi'i wala ci biir baaraam yi sax aw bi jën bay xaa wala côté yi bu ci am rek njàpp mi yàqu na donte ni baaraam bu dolli ku la mooy ñi am juróom benn baaraam it day yàq njàpp dégg nga mu ni nag laal jigéen ndax nit ki jàpp laal jigéen njàppam dina yàqu wala déet wa bi lamsil mar'ati mu ni laal jigéen nag wahiya moom it arbaatu aqsaamin am na ñeenti xaaj yoo xam ni moom la lay wax nga xool ba xam bii ban moo ci yàq njàpp bi ci jëkk nee na in xasada lazata bi nga koy laal di ko jàpp bu fekkee da nga ca jublu bànneex wajada alayhi nga am ko ci fa alayhi wudu kon da ngay jàppaat wa in wajadaha bu fekkente ne danga ko bi nga koy nuyu jublu am nga ci bànneex waaye wala mu yaqsidha jublu woo ko ci woon accident la dal cee fekk nee na sa njàpp yàqu na waaye wa in xasadaha boo ko ci jublu woon wala mu yajidha waaye amoo ko ci mooy am nga yéene ji nee na fa alayhi wudu da nga war a def mooy da nga yéene woon dikk jàpp ko maanaam mu mbas la wala mu moytu la mu ne bu boobaa sa njàpp yàqu na wa in lam yaqsid lazat nee na bu fekkente ni nag jubluwoo ci dara ci laal gi nga koy laal wala mu yejit te amoo ga ci fala wudu alayhi loolu yàqul njàpp aññaan ba pare nga yëkkate ko jox am dama jënd ataay wala am dépense baa nga ni jox gi nga ko jox jubloo ci dara loolu jox ko pour yónni ko rek nee na loolu laal googu nga ko laal yàqul njàpp parce que jubluwoo ci dara waaye amoo ci dara loolu yàqul njàpp mu ni ba tey yan xudul wudu dina yàq njàpp bi mas du bari nit ku laal xottu taatam loolu day yàq njàpp laal sa ginnaaw day yàq njàpp mu ni jigéen nag wala bi mas farji saxiirin ndax même xale bu jigéen bu ndaw it moom it yow muy góor nga laal kanamam moom it day yàq njàpp mu ni nag ndax jigéen moom bu laalee kanamam ndax njàppam day yàqu wala déet mu ni wala bi masi marati farjaha mu ni jigéen it amul droit laal kanamam bu jàppee mu nag am na ñu ne kañ la njàpp mu yàqu wa in altafat mooy bu lënkalee baaraamam mooy mu jël baaraamam dugal ko ci biir nee na mais bu fekkente ni dugalu ko yàqul njàppam am na ñu wax loolu mais li gën a wér mooy bu jàppee laal kanamam xonq-xonq yi njàppam yàqu na kon daal mbokk yi lii mooy li nga xam ne mooy yàq njàpp léeg-léeg nag am nañu feebar dal li ñuy wax toqal
xaw ma toq xaw ma sital ñoo xam ni seen tubéy dafay tooy saa su ne ñooñu lislaam daf leen ni julli gu nekk na ni jàpp même boo nekk ci biir njàpp mi sax saw mi di génn ci sa tubéy it nee na jàppal nee na même nga jàpp ba pare sax di dox di lal si jaar di julli muy génn it jullil ba tey am nga laab kon ki yàlla nattoo feebar mu am feebaru toqal kooku sa julli gu ne da koy jàppal te même buy jàpp lay génn di génnit teewul njàpp ma wér na même buy julli lay génn di génnit njulleem wér na mbokk yi loolu leen indi woon ci nawaqidul wudu li yàq njàpp lu jub ci sunu borom la lu dul noonu matadik doomu aadama la ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen ajuma ci beneen thème incha allahu ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat di leen joxaan seen wàccuwaay di nuyu mbokk jullit yi jàkkaarloo woon ak ñun lu jub nanu xam ni sunu boroom la lu dul noonu nanu xam ni mata di doomu aadama la sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg daal mooy mu jub ñoo ngi delluwaat ba Wakaam Monument di nuyuwaat Assane Jaxate boroom këru Jatundooy boroom këru Mariam ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko jullite di ko dal di ko baax di ko laabir Assane ñoo ngi lay nuyu di feddali sunu kóllëre di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal na la sàmm noonu la ni defit di dem ba Cité Mbacke yu fay di nuyu Cheikh Tidiane di nuyu Ibrahima Diom borom këru Sukkay di papa ci Mamadou Diom di papa ci Cheikh Tidiane Seydina Ibrahima ñoo ngi lay nuyu baax di la ziyaara di nuyu mbokki Cité Mbacke yu fay yëpp it nag bàyyiwunu kenn di def noonu ba tey it di dem ba Suisse di nuyu sunu jigéen sunu xarit muy Mariama Minté di soxna ci Ousmane di yaay ci Ibrahima yaay ci Boubacar di yaay ci Zeynab ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sunu wàccuwaay di wax ni mbokk yi lu jub ci sunu borom la lu noonu matati doomu aadama la in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah